boo demee réew yi bari soo leen laajee kenn ku ci ne luy sa culture dañ naan la ñun kat lii mooy suñu culture mais boo ñëwee Sénégal dañ naan la lii mooy ki làmb moom mooy suñu culture parce que boo xoolee làmb ji nga xam ne ci la ñu génn ñaata ambassadeur ci réewu Sénégal ci réewu àdduna bi ñoom ñoo ñëw li fa ñëw ëpp na 10 ambassadeurs. waaw canal ñoo ko teg. waaw li fa ñëw ëpp na 10 ambassadeurs yoo xam ne ñëpp ñu ngi ñëw pour teewee li nga xam ne événement bi canal làmb international la. mais li am solo mooy li ca mooy jeunesse bi Dakar day mel ne maanaam transport daal buñ ne la oto yi dañoo géew da nga naan non Dakar bokku ca. parce que ak national ñëpp ay oto lañu indi kon jàpp naa ne daal làmb wane ci na xar kanamam mais nag di félicité bu baax a baax Modou Lo li tax ñu wax ko félicité mooy vraiment def na ay résultats ci li nga xam ne moom la yoroon parce que roi bi anam bi mu ko yoree jafe na nit yoree ko noonu mooy jël roi bi ne carrément damay may chance ñi nga xam ne mooy bëreeguma ak ñoom mais boo xoolee ci la daan Ama Baldé ci la daan Boy Niang ci la daan Siteu mais bu ñëwee Sa Thiès démérité wul Sa Thiès mi ko daan aussi bàyyam laata bu muy dund bàyyam nekk na fi roi des arènes Balla Gaye magam nekk na fi roi des arènes moom mu ñu ne kon jàpp naa ne fi bàyyam jaaroon magam jaar fu mu it mu ñëwee fa la jaar moom mooy le nouveau roi ndam li aussi génnul Sénégal des arènes. félicité aussi waa Albuax parce que événement bu toll noonu su dee tëgg nga ko ba mu jeex amul benn coow benn violence boo xam ne am na fa loolu jàpp naa ne liggéey la boo xam ne aussi suñu service d'ordre réew mi mu nekk gendarmerie ak police liggéey nañ ci liggéey bu mucc ay boo xam ne la stade bi fees bopp tojul xuloo amul xeex amul. jàng tubaab nag jot na de mbëri. ah oui comme que canal dugg na ci moom fortu ngeen waxi tubaab. aywa ñu daal suñu gan. tey jeune lañ fay mu ñëw wax ci tey jeune xam nga tey jeune moo tax njàng am solo de Babacar. Abdou Dione salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Babacar. di la gërëm yaay coordinateur Pastef commune bu Kahone n'est-ce pas. exactement. laaj bu njëkk bi mooy Ousmane Sonko nee na fii ñu jëm mooy gën a tar 3 avril la ko wax ca ëllëg sa ñu màggal 4 avril d'abord sax laaj bu njëkk bi mooy noo dundee 4 avril bi foo ko màggalee. waaw Babacar maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal sa collègue bi di jaajëfal képp kuy auditeur di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu waa Saloum surtout waa Sénégal ak vraiment waa diaspora bi en tout cas le niveau international ñu am mbégte teew fii am ak yow jootaay ak say collègues di nuyu vraiment borom kër gi ak ñëpp ñi nga xam ne aussi ñu ngi liggéey muy technicien ak ñëpp ginnaaw loolu mooy sant di gërëm particulièrement waa Kahone yaakaar naa loolu lu am solo la. xëy na nga may ma balaa ma ñëw ci question bi nga posé xëy na jaar nga tuuti ci actualité am koo xam ne da nga ko tudd muy le professeur Maguette Thiam bu PIT man nag dama koy ñaanal yàlla ndaxte moom yor na ma à l'université première année yor na ma à l'université dañu njëkk am benn professeur malheureusement mu décédé après Maguette Thiam remplacé ko macha allah ku mënoon jàngale la ku xereñoon la woon. déjà voilà falaa ca mën a yem ñaan yàlla dolli leeram. amiin yàlla ngeen ko yërëm. xëy na leneen yi ci des yëpp jaar nga ci point yu bëri xëy na mën na am dinañ ci ñëwaat. dinañ ci ñëw incha allah. voilà alors par rapport ak. 4 avril bi 4 avril bi. noo ko dundee wuy. waaw sant yàlla bu baax. ni ma ko dundee it lu yomb la rek. daanaka soo xoolee 4 avril fête de l'indépendance la maanaam le 4 avril fête nationale la fête nationale nag am na solo macha allah waaye yaakaar naa toog jàngat seetlu aussi da ci am solo ba ñuy fête 4 avril ba léegi ñaata at la 66 ans la yaakaar naa la véritable indépendance bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar ci pays africains yi ak ci Sénégal gii nii. am nañ yaakaar ne indépendance sur les papiers am nañ ko mais une véritable souveraineté ñun amaguñ ko ba léegi te loolu bari na ay points yu koy firndeel est-ce que féete nañ ko est-ce que féete wuñ ko yooyu suñ posé dinañ li ci wax li nga xam ne ñun noonu lañ ko dundee. incha allah est-ce que féete nga ko. waaw féete naa ko ci sama manière. noo ko féetee. waa man 4 avril fu mu ma mën a fekk rek dama koy féete. comment oui. waaw de plusieurs manières par exemple dama lay jox li ma def daaw ak li ma def ren daaw. en tant que citoyen simple d'abord li ma def mooy dajale su may xële quartier fa nga xam ne fa laay liggéey du sax fi nga xam ne fa laa dëkk fa nga xam ne fa laay liggéey dajale su may quartier xële yëpp dafa leen compétition comme compétition yi nga xam ne ngay gis maire yi di ko def ñeneen di ko def ma jël suma propre xaalis bégal suma waa koñ war leen ne lii fête nationale la waxtaan ak ñoom ñu def ay course gañ ay trophée en quelque sorte ren defuma loolu
ren dama jël suma temps benn discours bu gudd boo xam ne dama ko publier sur ma page Facebook parce que jàpp naa ne léeg-léeg aussi mën nga agir waaye des fois aussi mën nga toog réfléchir produire affaire yi jàpp naa ne ñaar yooyu la rek la ça dépend yow ni nga koy feete rek te ñun dañoo gëm ne il faut commencer d'abord par libérer les mentalités te libération mentalité du ci ay course du ci ay défilé di ci ay match wala leneen donte loolu nag am na solo parce que loolu aussi nañ xam ne 4 avril aussi c'est une occasion de féliciter l'armée nationale toutes les forces de défense et de sécurité de ce pays là ñu ngi leen ay jaajëfal def nañu une fête exceptionnelle à Thiès man j'étais à quelques encablures de Thiès à Pirgourey dans la commune dans le département de Tivaouane waaw fa laa ko féete man. Excellent lu tax féete woo ko woon. Voilà xam nga nit ki moom ñaari mbir nga am fi nga juddoo ak fi ngay liggéey. waaw léeg-léeg bés ñëw bés ak date ba war la mën a fekk fi nga juddoo ak fi nga yaroo léeg-léeg mu ñëw aussi war la mën a fekk fi ngay liggéey parce que man su ma jàppee suma dund mun naa wax ne 16 ans yi nga xam ne def naa ko dans l'éducation nationale li may passé dans mes lieux de service moo ëpp fuuf yoon li may passé ci suma propre famille kon day jaadu léeg-léeg dara xew fekk la ailleurs d'autant plus que nous sommes toujours dans le Sénégal ci biir Sénégal lañ nekk. waaye nag Abdou 4 avril bi moom. acteurs politiques yi yëpp seen dëkk lañ jëm feete ko seen waa dëkk lu tax defoo loolu. waaw déggoo li ma la wax dama la wax ne 4 avril man ñaari mbir laa ci gis réfléchir nekk ci production ci réflexion ak nekk sur le terrain xëy na di def ay activités daaw ay activités laa defoon ren dama jàpp ne réflexion laa waroon def encore une fois maa ngi renvoyer képp kuy auditeur nga tapé Abdou Dione nga dem ci suma page Facebook nga lire discours bu gudd boo xam ne dama ko tuddee le discours du président Abdou Dione muy discours bu gudd samay xalaat ak samay lépp ma wax ko ca. ci tënk loo ca wax. bari na. ci souveraineté loo xam ne par exemple day dem d'abord ci souveraineté militaire muy souveraineté économique muy mise en valeur de vraiment nos cultures surtout ku mel ni ab citoyen bu dëkk Kawoon ak Kawoon li mu représenté ci Sénégal en tant que ancienne capitale du Saloum ak li nga xam ne dañ ko am ci cosaan am ko ci aada mu nekk ay valeurs yoo xam ne man li ma gëm mooy yooyu dañ ko waroon intégrer dans l'éducation nationale waroon ko mën a def ci richesse su Kawoon war ko mën a def richesse su Kajoor ak Bawol ak Bundoog fépp foo xam ne nag vraiment amoon nañ fi ay kilifa yu mag ay rois ay buur en quelque sorte ak ay société yoo xam ne li nga xam ne dañ koy jàngale yépp dañ ko am muy administration muy économie muy social yooyu mu am yu bari yoo xam ne dañ ko waroon jànge ci ñoom mais souvent ñun li ñuy def mooy jéegaani lépp à l'extérieur ba suñu éducation les programmes éducatifs et autres man je suis un enseignant avec au moins 16 ans de professorat kon jàpp naa ne yooyu yu ñu war a dëxëñ la carrément réformer carrément le système éducatif en commençant par les programmes scolaires te maa ngi lancer un appel à l'endroit de l'ensemble des enseignants dama jàpp ne suñu revendication lu am solo la comme transporteur ñu ngi koy def maa ngi mësu képp koo xam ne yaa ngi déglu jafale jamono jii te nekk ci yoon bi mbir mi métti na lool sànq lañ jaar fii gis nañ les réalités mais loolu des fois day am mais ci revendication yi nañ ciy boole également en tout cas les revendications des enseignants dama jàpp ne le premier outil de l'enseignant mooy le programme scolaire yooyu nañ ko ci boole bu ñu nekk complice quand je dis complice c'est par rapport à l'État quand je dis l'État ne pensez pas au gouvernement ou bien au régime de Bassirou wala au régime de Macky wala au régime de Abdoulaye Wade wala keneen ak keneen l'État du Sénégal depuis 1960 ba fi ñu toll nii dafa am ay réalités yoo xam ne moom la ñuy dund ci éducation nationale ma gëm ne instant bi enseignants yi ak ñeneen ak parents yi ak élèves yi dañoo war di setantal bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy dëxëñ ci xele yu ndaw yi nga xam ne ils sont innocents yooyu ñu boole ko ci suñu programme ci revendication Abdou réew mi jaxasoo na lool tension sociale bi ngi gën a yokk sof nga ko léegi grève transporteurs yi depuis 7 jours a ngi nii ñu ngi grève amaguñ ci saafara dañoo noog ministre bi wéyal seen grève enseignants yi def nañ leen ponction salaire ci mois de mars bi te ñooñu xam naa retour des fêtes la ñuy xaar yëngalaat ànd gësëm fàtte naa ko tey ji xappatiwaat nañu 3 jours yoo xam ne dañuy grève mooy santé bi
léegi moom jommi woo xanaa ci réew mi. jommiwuma lu tax. li tax mooy loolu gis nga bépp muy luy dund muy loo xam ne dundul lépp loo gis ci àdduna dafa am une structuration daa am nu ñu ko organiser ak nu muy doxe lépp luy dox nag bés dana xëy bés dana ñëw mu xëy taxaw wala mu xëy ralentir loolu mënul ñàkk loolu ça fait partie de maanaam li nga xam ne vraiment ça entre dans l'ordre national des choses. waaye bii ëpp na de. ëppul de li tax ëppul mooy métti na lool waaye nag dañuy gis ay dëkk yoo xam ne xëy na mën naa wax ne la nga fay dund yal na bu ñu ko dund fii ci Sénégal loolu xam nañ ko ak lu mën a xew ak lu métti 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 au moins am nañu salaam jàmm ak salaam am nañ ko fii ci dëkk bi loolu c'est un intrant majeur. métti na lool ci ñëpp nag muy enseignant ay ponction salaire yi nga xam ñun jaar nañ ci mais loolu c'est tout à fait normal yow soo grévé c'est tout à fait normal ñu dagg la waaye nag waxuñu ay dagg yoo xam ne nag jaarul ci yoon dagg bu jaarul ci yoon mooy ki nga xam ne grévul nga dagg ko loolu jaaru ci yoon ki nga xam ne dafa grève 2 fan nga dagg ko 3 fan aussi loolu jaaru ci yoon kon lépp war a xëy na tegu rek ci yoon waaye nag loolu day laaj vraiment képp koo gis ak poste ba nga xam ne fa nga nekk rek nga jéem ca góorgóorlu sa kéemtalaay kattan su fekkee yow yaay remonter ay données nga fexe remonter des données correctes su fekkee ne aussi au niveau supérieur yow da nga war a dagg nit ñi rassurez-vous que d'abord données yu ñu remonter c'est fiable nga doog a mun a dagg mais mënoo jot ay données nii rek xam nga da ngay dagg à l'aveuglette wala da ngay jiifi jaafa wala lan ngay def mbir mi dañ ko war a teg ci yoon que les données soient remontées de manière vraiment impeccable te man je suggère à ce que c'est-à-dire état bi mun na jël les chefs d'établissement mu c'est-à-dire il fait approuver d'abord constat bi nga xam ne ñoom def nañ ko prof bi xëy suul jàngalwul et cetera qu'ils établissent benn fiche boo xam ne ci la ñuy def toutes les données et on demande à l'ensemble des professeurs d'approuver que ne tel bés tu n'étais pas là yow ngeen d'accord ne effectivement jour bi ak jour bi dama grève moom wax la lii loolu ngeen valider ko on remonte ces informations sous signature loolu suñ ko defee problème yi du am waaye su fekkee chef d'établissement dafa nekk fee ci ruqam remonte ay notes yoo xam ne prof bi wala boog ay absence wala ay retard yoo xam ne prof bi xamu ci dara léegi su boobaa suñ daggee mën nañ ko dagg de manière injuste yaakaar naa nag ki nga xam ne dañ ko war a yóbbu foo xam ne war nañ ko mën a dagg da nga war a jël toutes les précautions pour moom c'est-à-dire moom mu d'accord ne effectivement man lii moom grève naa ko ngeen tënk ci loolu ba pare ñu doog a remonter te loolu c'est vite fait sëñ bi. weer bi na def nga def bilan bi woo chaque prof. effectivement ñaata jour nga grève ma ne la man grève naa 3 fan 4 fan. léegi vous êtes d'accord que tant d'heures yow tu le dois à l'État wala non c'est pas tu dois à l'État sax parce que tu es libre d'aller en grève mais au moins lii grève nga ko nga ne waaw mais tu signes chacun il fait ça mais on règle le problème. loolu mooy jaar yoon liggéey dañ koy teg ci dëgg teg ko ci méthode. ci organisation également. loolu su amee coow yi yëpp du ci am ay dañuy porter plainte ay vraiment yooyu yëpp mën na ñàkk porter plainte état du Sénégal en tant que sénégalais su mënul ñàkk da nga ko def mais si tout était bien organisé mais loolu du am. waaw. léegi lii moom ba kañ enseignants yi chauffeurs si waaye ñiy faj Diomaye taxaw na le def discours à la nation ñett yi ma waxu ci kenn xamul lii lan la lu xew Abdou Dione. waaw gis nga waxuma la grève waaye guerre sax ñoo bokk G bi de mais bee moo gën a tar moo gën a métti guerre sax ci waxtaan lay mujje kon nañu toog waxtaan rek sànq yaa ngi naan man j'anticipe premier ministre mu ngi prédire et cetera. man yaakaar naa gis nga une gouvernance jiite nit ñi dañ ko war a teg ci dëgg teg ko ci transparence wax nit ñi dëgg war a bañ a nëbb yenn affaire il faut préparer les gens à la réalité. nekkul lépp la ñuy wax nag. non loolu mooy seen problème yéen waa Pastef. déedéet loolu suñu problème de du nekk du c'est-à-dire gis nga cheikh bi wax na ko léegi te xëy na danañ ci ñëw. Dame Ndaw waaw Dame Ndaw cœur de ville bi ñu nekk nii par exemple tey. Fadilou Keita ma koy nuyu au passage bi nga xam ne xëy na moom man je suis un peu sa page Facebook et cetera gis naa ne mu ngi ciy revenir à plusieurs reprises ba yaakaar naa communication bu mu mujj a def nii moo ci mujjee loolu noonu c'est-à-dire ñun on a l'habitude dañuy xaar par exemple peut-être koo xam ne ab responsable ou extra ñëw di critiquer
ñëw di laajte yi ne te loolu c'est un citoyen normal dans un pays normal c'est un citoyen normal qui doit poser ces questions muy muy keneen muy yow war nga mën a toog nga ne mais li ñu waxoon ne nii lii maanaam dañ ko war a tabax à hauteur de tant de milliards nga gëstu est-ce que rapport yi loolu la ñu wax mais su fekkee woon décalage nga jéem a gëstu lan moo tax mu am décalage tu te poses des questions s'il le faut sax auprès des services techniques des fois nga adresser leen une note pour effectivement pour comprendre loolu c'est le citoyen normal qui doit poser ce type de questions là. kon kooku mu poser ko keneen poser ko moo ci yem mais li ma gëm mooy muy premier ministre li mu wax muy position keneen ak keneen gouvernance bi nañ ko teg ci dëgg di communiquer nit ñi am na yoo xam ne kenn du ko nëbb. li taxoon may wax loolu mooy li nga xam ne dañ la ko dénkoon te yow moomoo ko ñu dénk la ko nga war koo saytu bi soo koy def su amee ay problème pour man da nga ci war a communiquer bul nekk di nëbb affaire bi wala ngay kii parce que yow dañ la sant nga gérer soo amee certaines contraintes yoo xam ne les contraintes ne relèvent pas peut-être de tes compétences personnelles su boobaa man jàpp naa ne war nga ci mën a communiquer même soo ci amee difficulté pourquoi ne pas être sincère man am naa quelques difficultés ci lii ak lii loolu c'est normal pourquoi ne pas communiquer ça su fekkee ne loolu dañ ko bañ a communiquer nga jékki-jékki ba li nga doon nëbbu nag jékki-jékki lépp feeñandoo il faut préparer les gens te it situation bi ñu nekk yéen xam ngeen ko ñëpp xam nañ ko. je pense mooy réew mu doxul. réew mu doxul. waaw déet réew mu doxul mooy lan réew mu ngi dox di. fu mu doxee. réew mi mu ngi fonctionner. même déglu ma lan moo fi doxul déjà lan moo fi doxul. transport bi doxul. transport c'est la première fois ñuy grève au Sénégal. transport bi doxul. non may mu tuuti rek. santé doxul. waaw éducation doxul. est-ce que secteur yooyu yëpp est-ce que c'est la première fois ñuy grève. dara doxul. depuis 1960 bi ñu fi nekk nii chaque régime bi fi jaar tu as été confronté à des grèves muy yi nga cité nii yëpp muy domaine santé. waaye bii moom daa jege dayo daa ëpp. man daal jàpp naa ne ëpp na ëppul gis nga li ci am solo mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq mooy les acteurs clés nañu toog waxtaan nañu mais qu'ils discutent rek kii teg ci sur la table dama am suma grand boo xam ne mu ngi fii ci département bi il s'appelle Matar Dramé je le cite. oui Matar Dramé le coordonnateur de Pastef Thiaré su ma juumul day wax ne ànd ñaari nit. ñaari yëf ñoo koy yàq. mooy. laaj li nga xam ne mënta ne ak bañ li nga xam ne mën na ne loolu nañ ci xalaat bu baax. maag yow suñuy ànd soo ma laajee loo xam ne mënta ne ànd bi su yàqoo yow yaa ko yàq man aussi su ma la bañalee li nga xam ne dafa mën a ne ànd bi su yàqoo man maa ko yàq kon ñi nga xam ne ñooy laajte ak ñi nga xam ne ñooy joxe nañ toog ñiy laajte li nga xam ne moo mën a nekk. waaye ñiy joxe aussi bu ñu bañ li nga xam ne dafa mën a nekk. ay magum jëm lañ ay responsable lañ on nous a confié les rênes de ce pays les transporteurs les enseignants que nous sommes vraiment tous les secteurs aussi képp ku ci nekk un syndicaliste diriger ko jiite ko yow dafa am ay responsabilités yu ñu la dënk. ki jiite état aussi dafa am ay responsabilités yu ñu ko dënk kooku représente les intérêts du Sénégal. yow tu représentes les intérêts de ton syndicat ku ne nag war na am mët ak vraiment c'est-à-dire comportement bi nga xam ne yow xoolal li nga xam ne techniquement c'est faisable nga laaj ko kee su xamee ne c'est possible moom na ko def su xamee ne c'est pas possible na joxe les arguments qu'il faut man je dis que la grève muy grève enseignant ak ñeneen damay jàpp ne chaque fois peut-être y a un travail qui n'est pas fait rek mais lii si c'est fait yow jàpp naa ne solution mën na am mooy lan. enseignants yi soit dans c'est-à-dire ci seen corporation muy médecins ak ñeneen am nañu des techniciens parce que bu ñu fàtte ne dans l'enseignement on a presque pas mal de métiers yoo xam ne ñoom non je veux dire pas mal de profils pour être exact ñoo xam ne dañoo jàng lu bari te wuute des fois dañuy mujj ci enseignement yi mais sinon même suñ soxlayee vraiment de vrais experts dans ces domaines là mën nañu dem outil experts yooyu ñëw teg état bi ñëw teg ñu waxtaan wax ne budget du Sénégal nii la tollu santé lii moo fa dem lii ak lii moo fa dem ngeen teg seen tableau bu transparent ñoo xam ne Sénégal lim am ci koom-koom nii la tollu ñun dañoo jàpp ne nii nga ko war a séddale santé lii la war a am éducation lii la war a am nga teg say argument enseignant bi ne la man gëm naa ne lii nga tegal enseignant yi lii du yoon nga ne lan moo taxul yoon ngeen dem ci argument nga ne nga soxla augmentation wala ñu régler wala réajuster wala vraiment corriger le système de rémunération
ñu laaj la nga ne effectivement loolu nga soxla ngeen dem ci l'état moi je pense que l'état doit s'engager dafa war a engagé wu ci dem vers la correction du système de rémunération parce que ñëpp d'accord nañ ne il y a une injustice. Des fois mënoo am bac plus 2 fii kii am fale un bac plus 6 wala un bac plus 4 yow nga mën a fay kii benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon loolu c'est injuste. kon nañ dem dans cette correction mais comment est-ce qu'il faut aller vers cette correction là c'est la vraie question man j'aurais été le président de ce pays là danaa ci waxtaan engagé wu ci la correction du système mais nag dans quel délai. alors lépp loolu la lépp looy def ci àdduna da nga war a am des objectifs soo amee say objectifs nag nga xam y a ce qu'on appelle la méthodologie nan nga koy réaliser et le chronogramme. paa yi kay nee nañ fu réew mu jëm lii kenn xamul lan la quoi ñii a ngi grève Sonko war a génn dalal xel yi ne fi ñu jëm moo gën a nar a métti ñu ngi 7e sous-sol xanaa 50e lañ jëm léegi après. waaw xam nga dalal xel yi moom. est-ce que am solo foofu ak li xew nii dalal xel yee gën kay wax ne fi ñu jëm a nar a gën a métti wax ne ministre bi sax. bu yor warum énergie dina def point de presse. non Abdou Dione vraiment. dama wax ne dalal xel yi. fi mu toll nii moom. tiit nañ quoi kenn xamul lii lan la. dama wax ne dalal xel yi moom dara di ci jiitu di wax nit ñi dëgg di jéem sa kemtalaay kattan li nga xam ne vraiment moom nga mën ci mbir mi. taxaw ci yite askan wi tamit. waaw man jàpp naa ne taxaw nañ ci itey askan yi de vraiment ñu ngi taxaw ci itey askan yi de parce que askan yi yemul ci ñi nga xam ne ñoom ñooy grève seulement aussi ba ko Sonko waxee ba léegi kenn la wut may ma tuuti rek dama la wax ne askan bi yemul ci ñi nga xam ne ñooy grève simplement ñooñu dañoo am des droits yoo xam ne wala intérêts yi ñuy préserver ils ont vraiment le plein droit de préserver ou bien vraiment en tout cas di sàmm seen intérêt di wër foo xam ne foofu la ñuy améliorer seen conditions loolu c'est tout à fait normal mais quand tu as le pays aussi tu as des couches da nga am ay nit yu bari te wuute yoo xam ne ñooñu dëkk ci dëkk bi ñii nekk ay médecins ñii nekk ay transporteurs ñii nekk ay enseignants ñii nekk ay greffiers ñii nekk leneen ñëpp di am seen problème mais est-ce que le pays aussi limite à ces personnes là dëkk bi di ñooñu pas yi wax nii ñi ci gën a bari dañoo retraité n'est-ce pas te fii lañ bokk soo xool may ma tuuti rek non loolu laay expliqué ci lañ bokk dañ leen non seulement ci lañ bokk mais dañoo nekk ñoo xam ne dañoo servir le pays pendant tant d'années man dama jàpp ne seen condition waruloo nekk des fois li muy nekk te loolu c'est depuis très longtemps da ngay gis koo xam ne da nga servir le Sénégal pendant 30 ans wala pendant 35 ans nga servir le Sénégal man mos naa dem au ministère de la fonction publique ma gis bi ni enseignant boo xam ne il a servi xaw ma combien d'années près de 40 ans la servir mais gis nga bi mu demee bi mu décroché il est resté presque xaw ma 6 mois ou 7 mois yoo xam ne premier pension laalu ko jotu ko loolu yoon la ci dëkk bu normal yow ci koo xam ne tu as servi pendant xam ma combien d'années te loolu c'était yàgg na li ma lay wax nii c'est pas dans ce régime là sax loolu affaire yoo xam ne daf fi yàgg la mais dama ñëwaat ci li ma la wax sànq lépp rek méthode la ak organisation ak tëgg lépp ci dégg vraiment préparer lépp parce que état aussi soo xoolee ni ñu daggee enseignants yi yow yaa ngi grève au mois le mois suivant ñu dagg la te leer na la leer yàlla ne soo progressé woon soo avancé woon maanaam soo yéen xam ngeen avancement soo jóge woon ci rang bi dem ci rang bu gën a kaw ñu war la fay mun nañ ci def at wala ñaari at yoo xam ne kenn du la fay sa xaalis kon lan moo tax nga tardé ñaari fan ñetti fan aussi ñu ñëw immédiatement dagg la kon mbir mi fii aussi des fois day dépendre rek ci nit ñi lañ bëgg ak mooy yim leen jaral rek. laataan ñu ñëw local waa PASTEF def nañu projet de loi Ayib Daffé ko porté ak yeneen ñeenti député ngir soppi L29 ak L30. ngir weexal Sonko mu mën a bokk ci élection 2029. loolu mooy beneen dualité boo xam ne seen digganteeg Diomaye Faye d'abord yow sax foo féete yaa ngi ci Diomaye wala Sonko. man maa ngi féete ci projet PASTEF laa féete. ah bon. projet PASTEF laa la man ca laa féete projet PASTEF nag dama jàpp ne Diomaye ak Sonko dañ koo bokk man nekkuma di nekk ay ci camp kii wala camp kii gis nga li ñu boole ñun les patriotes c'est avant tout le projet de PASTEF c'est avant tout le projet de PASTEF loolu mooy dëgg. projet PASTEF boobu ñun ñëpp laa la wax ci Diomaye
ci Sonko ba ci gën a amul sax parce que parti bi amul ku gën a ndaw parce que militant bi rek déjà mooy la personne la plus importante du parti. effectivement kon projet boobu nga xam ne ñun nag dañ koo bokk nañ fexe ñun ñëpp ñu tegu ci raay bi képp koo xam ne jàdd nga projet boobu ñu woon la ne yow jàdd nga muy président Ousmane Sonko muy Bassirou Diomaye muy Abdou Dione muy le militant ku mën a doon. waaye xam nga sànq yaa ngi koy wax xam nga man maa ngi def ay tournée nii nag ci biir dëkk bi. yaakaar naa man fi ma mujjee biig nii sax militants yi vraiment ci loolu la ñu waxtaan ak ñoom donc projet bu moo ñu boole su ñëwee aussi suñu toogee ci projet yi la ñu njëkk a waxtaan ba pare balaa ñuy dem ci ay affaire nit wala ay affaire de personne. waaye wuute gis-gis am na foo bokk. wuute gis-gis foo bokk ci lan. ci politique. ne politique man je suis un patriote. Diomaye def na Diomaye président. kee def na apt. waaw. ak ay kàngam ñoom Déthié Fall ak Aïda Mbodj. waaw kee Mimi Touré ak ñoom àndal. waaw foo non su dee man moom. xoolal loo may laaj ci àdduna fexeel sa question leer rek gis nga su leeree dañ. mu ma tuuti rek leer na kay. loolu lay expliquer su leeree non da nga njëkk rek ne ma loo bokk gis nga soo ma waxoon ne foo bokk soo ma laajoon Pastef xam nga apte wala Diomaye président question bi elle est évidente man maa nga apte xam nga lan moo tax ma wax la ko oui li tax mooy en matière de politique nee naa la Pastef laa bokk kon man benn mbir laay xool Pastef ci ban coalition lay bokk Pastef coalition bu Pastef bokk man fa laa bokk du question damay suivre kii wala damay suivre kii tey Pastef su tegoon beneen coalition aussi man li may xool rek mooy Pastef ci ban coalition la bokk Pastef fu mu bokk fa lay bokk te man dama jàpp ne Pastef du bokk foo xam ne président Ousmane bokk fa en tant que le président du parti. foofu leer na kon foofu dualité dina am. Abdou Dione ak Fat Sène ay wadaam. Babacar jërëjëf ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu Abdou Dione ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi topp ci jotaay bi nuyu auditeurs yi nga xam ne waxtu wu ne maa ngi doon bàyyi xel ñu ngi doon laajte jiital ci nuyoo bi Mor Ñaa ñoom Moussa ñoom Talib Père Moussa ñoom Talib Cheikh ak ñi nga xam ne ñëpp daal du ñu wuutu jotaay bi muy jotaay bu am solo boo xam ne tey fii réew mi toll kenn ku ci nekk jàpp naa ne am na ci kàddu pour wax ci li nga xam ne moo nekk sa xalaat. parce que am réew bu ñu demee nga xam ne secteur yi ko seq yëpp kenn ku ci ne yaa ngi dem liy gërëw su boobaa ñun baadoolo yi ñun lay dellu siwaat parce que bu yàggul dara yaa ngi seen ñu ne ñi nga xam ne ñooy secteur njàng ak njàngale bi dem nañu grève bi ñu demee grève seen premier salaire dañ ko dagg bi ñu demaatee grève seen deuxième salaire bi it dañ ko laalaat kon mu nekk loo xam ne ba léegi dafa am jafe-jafe bu am diggante état ak njàngalekat yi te mbir nag suñ ko bëggee rek la faaw ñu toog waxtaanee ko parce que kuy liggéey waxtu ba ngay liggéey bëgg nga weer bu dee nga fayeeku waaye yow muy fayeeku na fekk la ngay fayeeku na fekk nga liggéey ko loolu aussi daf ci am solo mais li ci xam ne li nga ci war a mën a leeral mooy ñi nga xam ne demuñu grève te weer bu dee ñu laal seen salaire foofu lañ war a taxaw état xool naka la koy defee parce que dañ naan kuy liggéey mooy fay ku liggéeyul du fayeeku waaye ki nga xam ne mu ngi liggéey tey jàngale waxtu nu mu dem ci école bi te bokkul ci grève bi jàpp na ne kooku état buy dagg war naa segg ña muy dagg ak ñam du dagg waaye suñ waxee dañu naan état bu ñu dagg comme ñu ñëpp dem grève daal mënuñ fenn di saytu ak di segg premier ministre nee na nañ ci andi correction waaw kooku du jaaduwul parce que li ma gëm mooy nit ki moom tant que mu ngi am na engagement am ba ne dafay dem grève te lañ koy wax mooy weeru dee dañ koy fay muy jàngale ci heure kon su jàngalewul état am na droit dagg ko ci heure ci bis ya nga xam ne ak heure yi nga xam ne jàngalewu ko loolu am na ci droit waaye ki nga xam ne nag moom waxtu wu ne mu dem école demul grève kooku su ko état daggee dëgg-dëgg état da kaa tooñ kon dafay jaadu loolu ñi saytu gëstu ba xool ñi dagg ak ñi ñu dagg loolu aussi am na ci solo te it beneen bi mooy li jëm ci wàllu ànd gësam mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu santé ñooñu seen yëg-yëg seen yëngu-yëngu day bëgg a yàgg ci nguuru Macky Sall la ba léegi ñoom ak Macky la woon ba tey ñoom ak président Diomaye kon lan mooy problème bi santé bi ba léegi aussi ñoom it waxtu wu ñuy dégg la ñu dem grève te ñoom it weeru dee ñu fay ko dégguñ ñu ne kat ñoom laal lañ ci seen salaire kon li jàngalekat yi di jooyee kon jàpp na ñoom it war nañ kaa mën a jooyee mais dégguñ kenn na ñun bu ñu demee grève laal lañ suñu salaire parce que nan lañ war a mën a def nga ñëw it beneen bi mooy ci transport bu ñu ne grève yàgg na fi mais grève transport bu yàggee nii su ma see am it man fekkee ma ko daan nga dégg ñaari fan ci Macky bu toll ci 7 jours. ëpp na woon ko sax. loolu aussi it dafa jaaduwul mais ñoom ñi nga xam ne ñoom la concerné muy transporteur ak état bi loo ci mënti dégg mooy lu ñu war a toog waxtaanee ko la parce que gi nga lii xew ñi yor oto yëpp mën nañ ko bañ a yëg
mais baaxul ci économie réew mi baaxul ci askan wi parce que askan wi doon dem ak a dikk seen dem ak a dikk dafa lompañ parce que oto yëpp ngi gaawee yenn oto ñooy dem fa nga naan dem di fa fay junni soo fa bëggee def exemple di nga ko fay tey ñetti junni pour mën faa dem loolu yaa problème xam nga Touba go jóge wala day fay ko ñaari junni wala junni ak nangam ñu topp wala ñaari junni Touba go jóge nga koy daw une heure de temps xam nga kon problème am na kon jàpp naa ne état bu Sénégal ak transporteurs yi lu ñu war a toog waxtaanee ko la parce que am réew aussi am na fu muy toll kenn ku ci nekk doo màtt rek téye fi nga téye président Bassirou Diomaye moom moo nekk ca bopp ba moom mooy président de la république na toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy transporteurs yi aussi nangoo oyof parce que am réew aussi dafay am ay règlement yi ñu teg garage yi ñu nekk gaare fa état moo ko tabax teg leen conditions yi nga xam ne noonu la transport war a mën a doxee kon dafa am loi yoo xam ne aussi ñoom bu ñu leen ko bëggee bàyyi ñoom kese ñu di ko doxal réew doxeewul noonu am réew nag bu ñu ko tegee ne transport dafay dox mais dafa am ay règles yoo xam ne moo ko tënk am règles yoo xam ne ci moo leen tàqali kon kenn ku ci ne jàpp naa ne war na nekk ci li mu war a nekk ba nga xam te jafe-jafe yi Sénégal yi dund Sénégal war na ko weesu parce que bu ñu toogee ba toll ci 7 jours tey ñu ne dem nañ grève 3 jours la ñu woote woon 3 jours ñu dolliwaat ci yeneen 3 jours dolliwaat ci yeneen 3 jours bu yàggee dafay mujj métti te it am na ci ñu bëree bëri ñoo xam ne dem ak dikk ci la seen wàllu liggéey nekk état perte na ci transporteur perte na ci mais ñi ci gën a perte mooy askan wi nga xam ne ñoo doon dem ñoo doon dikk parce que bu dee état fu mu bëgg a dem mën na fa dem bu dee transporteur bi mi ngi ak otoom fu mu bëgg a dem exemple mën na fa dem mais askan wi nga xam ne tey jii kat ñoom bu ñu bëggee dem ci oto yi la ñuy yéeg pour dem doxi seen i soxla ñoom ñoo dematuñ dikkatuñ mu nekk loo xam ne dafa métti kon nag li am solo mooy secteur yi ma lim yëpp muy transport muy santé muy li nga xam ne mooy éducation ñetti secteur la yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi demandoo li nga xam ne mooy grève mu métti loolu ci Sénégal mais nag ñetti secteur yooyu yëpp dañoo war a dellu si waat seen xel xam ne ñoom bu dul dara it ay sénégalais lañu parce que Macky Sall daf fi def premier mandat am ba ñetteeli mandat am amul grève amul dara Sénégal ni dañ ko mayoon benn temps kon dama jàpp na ñii di président Bassirou Diomaye bu ñëwee toog même donte am na loo xam ne ñoom dañ ko war a def nañ leen may benn temps boo xam ne bu ñu fa eggee bu ñu ko deful ñu ne ñun nañu jàmmarloo ñoom parce que waxtu wa jot na mais bu dee 2 ans la fi defagum kuréel yooyu yëpp ju yëngu jëmale ca moom na ñun lii la ñuy def bu dee côté transport dafa am lu ñu leen teg loo xam ne ministre bi daf ko génne teg ko ci seen kaw ñu ne ànduñ ca ministre bi aussi ne lii lu ñu war a appliquer la ñoom ñu ne kat dañuy dem grève mais boo jàppee dem grève ñoo la kaay ñu waxtaan mais kaay demal waxtaan ñaar moo ci ne man ngeen a déggoo man ngeen a ñàkk déggoo même su dee xas ngeen ba jàpp grève ba ñu woo leen ci waxtaan da ngeen a war a dem wuy ji ci wuy ji bi nag da ngeen wax li ngeen bëgg moom wax la mu bëgg waaye su nekkee ne nag ñoom kenn ku ci ne li ngay doxee nii ministre bi fi mu téye du ko bàyyi transporteur yi fu ñu téye bu ñu bàyyil ñoom ñooy sonn parce que danañ dem ba gis nga taxi urbain yi ñi ngi daw am na ñuy daw waaye xam nga fu ñu mujjee ñoom ñëpp ay dawandoo parce que am na loo xam ne bu ko transporteur bi mënee chauffeur bi mënu ko parce que transporteur bi am na 5 oto yu daw 6 oto yu daw benn oto bu ci daw voyage mën na ko yowal dépasse 1 mois amu ci problème chauffeur bi nga xam ne amutu oto bi mu yow suyugumaan la te amul salaire dafay daw dem amul salaire versement lay daw la ca topp moo ko moom tey versement ya muy daw la ca topp la ca topp mën na koo am mën na ko ñàkk bu ko dee am du ca dépasse du ca weesu dépasse benn fan wala ñaari fan kon ñooñu aussi it li xew dafay métti ci chauffeur si moo tax chauffeur si di daw di sàcc di daw mais transporteur nag li ñuy xeex ñoom nit booy xeex benn mbir dëgg la di nga ko xeex ci dëgg mais teg ko cay argument ak nga xool fi réew mi toll ministre bi nga xam ne la ñu dénk transport ñoom it état bi dañoo jàpp na ñoom état yi fi nekkoon sans bu transport yëngoo bu ñu demee grève rek état bi day yolamal ñoom ñu dellu fa ñu nekkaatoon ñu ne dañoo nekk ñoom ci xiiroo ak ŋaayoo ak ñoom soo leen buñ bëgg soo leen ko deful ñun duñ bàyyi moo tax bañ demee ba léegi ñoom ñi ngi téye fañ téye léegi nag pertement bi ñenn rek ñoo ko am muy le peuple sénégalais. excellent ñoo ko am beneen bi mooy la Ousmane Sonko bi nga xam ne tey moo def déclaration bii nga tudd léegi ak fi réew mi toll muy wax jàpp naa ne réew bu tollee fenn askan wi am ci yow yaakaar da ngaa war a dolli yaakaar googu askan wi am mais soo tuddee ne réew mi fi ñu jëm dafay métti yaa ngi tiital askan wi même bu nekkee ne lu mooy li war a am te eggaguñ ca warul génne ci baatu Ousmane Sonko ak premier ministre parce que yaakaar la ñu àndee nit mais yaakaar la ñu toppee nit mais yaakaar ci ngay séntu nit kon yaakaar la war a dolli peuple sénégalais ne kat réew mi liy ñëw mooy dàq parce que ñu ngi ciy liggéey
waaye nag yaakaar googu sénégalais yi am di toog di patienté soo bëggee taxawaat na réew mi day métti kon bu xale yi dee dugg ci gaal yi téye leen dafay jafe loolu aussi it na ci bàyyiwaat xel ci yenn communication yi su ko mënee di ko defaraat wala mu koy wàññi mooy li gën parce que newoon naa am na lu ko yàlla may mooy su génnee su waxee ñëpp na ko waaw su génnee ñëpp topp ko mais am na erreur de communication am da koy def ci ay waxam te erreur la yoo xam ne erreur gënu ko koy na ko rectifier parce que réew mënul toll fii grève bi am Sénégalais yi bari am lu ñuy souffrir te di ko dund kon li ñuy séentu di ko yaakaar ci yow muy réew mi fa ñu jëm mooy dàq fa ñu bàyyee ko waaye boo bëggee tegaat na fa ñu jëm day métti loolu Sénégalais yi xaaruñu loolu franchement. Abdou Dione. acca waaw lan ngay rebondir ci li daam wax. waaw Daouda yaakaar naa joxe na ay argument gis na ne premier ministre lim déclaré waru ko woon def loolu gis-gisam la man suma gis-gis Daouda du loolu mbir mi nag ku ne am na daam du moins daam suma gis-gis du loolu ku ne nag am na sañ-sañ ak droit vraiment am gis-gisam xam nga man dama jàpp ne des fois aussi xëy na pour ñuy bàyyi xel li nga xam ne des fois erreur de communication xëy na mun na am loolu moom ñëpp xam nañ ko erreur de communication moom fara force mun na am quelque part mais nit ñi xam nga li ñu war a xool. mooy gis nga tey soo jëloon album photo nga jékki-jékki ubbi nii am cliché benn cliché mënul tax nga xam la nekk ci album ba xam nga album bi communication la. koo xam ne dafa am benn mariage jël ab nit mu jël depuis bañ xëyee. ba ca ëllëg sa presque mariage bi yëpp ñu filmer ko nga jékki-jékki ubbi nii gis ñaari photo taxul nga xam mariage boobu wala ceet boobu wala événement boobu nan la demee. ku mel ni président Ousmane Sonko soo ñëwee jël benn discours boo xam ne da ko def ci benn instant ci benn contexte et cetera nga bugg a ngoy ci discours boobu kese doo comprendre ci dëgg-dëgg. li nga xam ne xëy na yàgg na ko di wax il faut nga fuyetewaat album bi yëpp façon ko commencé lam doon wax li muy wax ba fi mu toll nii yaakaar naa le président Ousmane Sonko yàgg na vraiment wax ne nañ revenir ci gestion suñu ressources ak signé waat ay contrat négocier waat et cetera mais yooyu il faut que population bi gunge ko ci loolu parce que xam ngeen loolu c'est une évidence maintenant nag loolu am na ay projets yoo xam ne ñu ngi ñëw peut-être ay exploitation muy hydrocarbures yeeg yi ni ressources naturelles de manière générale yi nga xam ne ñu ngi koy jéem ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kattan aussi je pense que affaire yu bëri yoo nga xam ne wàññeeku na fi muy courant beeg et cetera les denrées de première nécessité yi nga xam ne jot na fi wàññeeku loolu ñëpp gisandoon nañ ko waaye tey suñ demoon ba benn jamono yenn contrat yu bëri yoo xam ne président Ousmane Sonko ku ne xam ne mu ngi dox pour négocier waat les contrats là yaakaar naa le fait que boobu ba léegi sax mënuñu am un consensus avec ay FMI et cetera loolu yéen xam ngeen ci dara position ba nga xam ne moom la ci am yéen xam ngeen ko te loolu nag métti na loolu de trop sax mais loolu nag mooy la vraie liberté de mooy la vraie liberté tey mënoon nga nag accepter wax ne. nañ demaat ci restructurer wala ñu demaat et cetera accepter li nga xam ne FMI moom lay proposer mais su boobaa aussi dañuy lebaat lu dul jeex te suñuy génération ak génération di ñëw rek ñoo koy fayaat loolu maanaam sëñ bi day mel ni ab liggéeykat boo xam ne da nga nekk ci koñ bi ci bitig bi di fi leb chaque jour ngay leb dem ba bor bi ëpp la doole carrément yow utoo ay solution yoo réglé leb boobu continuer rek di jàpp ne man daal su ma demee na ma lebal rek l'essentiel dinaa ko fay mais tey yaa ngi amoon boru 40 000 su ëllëgee nga am boru 60 000 ainsi de suite mais su yàggee sa bor dana tollu foo xam ne wax dëgg yàlla soo moytul yow police ngay mujjee de. kon loolu bu ñu fa egg mbir mi il faut que ñëpp takku wala gën a takku parce que nit ñi takku nañ xëy na waaye nag olof yaakaar naa mooy wax ne ku bëgg dara bàyyi dara wala boog ku bàyyi dara daa am loo bëgg xam nga nu ñu koy waxee mais dans tous les cas ñun suñu bëggee une vraie souveraineté dans l'avenir il faut am loo xam ne instant bi moom foog ñu nangu mu metti waaw foog ñu nangu mu metti d'accord léegi nag li war a metti mooy sa digganteeg Fatou Sène mooy Fatou Sène coalition Diomaye président la bokk Abdou Dione nga xamal ma léegi ne yow yaa ngi apte ci Pastef les patriotes ma fàttali itam yaay coordinateur communal bu Pastef noo fas yéene def ak Fatou Sène ci loolu. man aw ma combat ak Fatou Sène
dama bëgg mu leer dès maintenant un combat ak Fatou Sène man aw ma ko je pense que Fatou Sène élection suy ñëw wala su ñëwee day doon candidat keneen nekk candidat keneen nekk candidat keneen nekk candidat n'est-ce pas kon yaakaar naa combat bi du force en tout cas man ni ma ko gisee may c'est pas entre les candidats en réalité yow le vrai défi le vrai combat le vrai défi mooy nga mën a convaincre la population ñu mën la voter ci loo xam ne lii dañ koy teg ci seen kanam ci ay xel yu sel ñu analyser ko xam ne kii am nañ yaakaar ci li nga xam ne moom lay wax mais ay combat combat de personnes candidats mais quand même mënuñu am 5 candidats ou 6 candidats tey ngay naan combat bi entre kii ak kii la c'est ne pas respecter à la limite les autres candidats sax le combat c'est pas entre les candidats ça c'est à la limite la conséquence wala le résultat bi nga xam moom la ñuy am mais le vrai combat de cette personne ou bien le projet PASTEF combat bi nga xam ne tey moom doon na ko mëne le premier combat qu'il a mëne xam nga lan la woon sensibiliser nit ñi conscientiser comment on appelle conscientiser leen ba véritablement ñu xam ne ñun kat dañoo war a tegaat suñu loxo ci suñu ressource loolu ça a été un combat très difficile da ngay waaj a dem plateau ñu ne la doo fa dem wala nga dem wax sooy pare sax ñu commencé ñëw di la poser ay problèmes c'était le vrai combat mais Sénégal yi gis nga président Ousmane Sonko bu mu porté le combat là ba Sénégal yi yëpp comprendre mais Sénégal yi ñoo dem wàcc président Macky Sall te mu amoon armée amoon les moyens financiers amoon vraiment les ressources humaines donc les ressources financières et les ressources humaines ak armée gi lépp le président Macky Sall da ko amoon mais terewul Sénégal dañ ko wàcce par force kon le combat c'était pas le président Ousmane Sonko su jàppoon il a un combat contre Macky Sall loolu mosu ko jàpp d'ailleurs mosu jàpp loolu li mu mos a jàpp mooy combat bi muy mën nii Sénégal daa war a am fi mu nekk mais daa war a am fa mu war a jëm loolu nag renégocier ay partenariat ak accord et cetera ay contrat moo ñu yóbbu foofu ci kaw population bi comprendre d'abord jàpp ci population bi bañ comprendre jàpp ci dañoo wàcce rapidement Macky Sall donc combat bi ñu am au niveau local c'est pas par rapport à Fatou Sène par rapport à je sais pas n'importe quel autre candidat loolu c'est pas notre problème à nous mais bu ñu xam-xam ne yàgg nañ liggéey kawoon mais méthode lañ fay liggéey teg li ñuy liggéey ci xam-xam ak ci njub loolu la ñuy def waaye vous avez en face de vous benn candidat boo xam ne j'ai plusieurs candidats en face de moi deuxième mandat la bëgg te xam nga loolu ndax fi mu toll nii démb rek yaa ngi woon ci koñ-koñaan yi ngir convaincre askan wi absolument voilà kon jeex na man dama yàgg di convaincre askan yi man je te rappelle l'histoire de Pastef Kahone Pastef Kahone en 2018 lañ ko créé man je suis le créateur le fondateur même de cette section là dama dem parce que il faut que les choses soient claires wax bi dafa bëri te man je suis la principale concernée te soo ma ko permettre man je te dis les choses telles qu'elles se sont passées wax ñu li ci jiitu mooy dañoo en 2018 je te dis les faits 2018 dafa am benn quartier bu tudd Daamongaay boo xam ne population Kahone yëpp quartier yëpp dañoo demoon ba am courant électricité ñun ñu nekk à quelques mètres à la limite de la centrale te amuñu courant insécurité sàcc yeeg et cetera di ñu sonal léegi ñu doon naxe ne danañ fa indi courant samp fa ay poto ba poto yi def presque plus de 10 ans léegi ñu taxaw la jeunesse wax ne lii nag dootul am ñu def une réunion c'était au mois d'août teg benn association pour tudd Ndefleng Daamongaay Ndefleng mooy SUNUR nekk doon benn léegi ñu nekk ci loolu tegoon nag ay critères à l'époque dafa amoon un ancien maire qui s'appelait Ousseynou Senghor yéen xam ngeen ko effectivement nous on n'avait pas un problème particulier à ce moment précis peut-être avec xëy na Ousseynou mais on s'était dit parce que élection 2019 lañ jubloon xam nga élection 2019 du élection locale élection présidentielle la woon mais comme il était un lieutenant de Macky Sall en quelque sorte parce qu'il était de l'APR il est toujours de l'APR d'ailleurs léegi ñu ne kon ñun dañuy boycotter le parrainage comme ça suñu boycotter le parrainage bi nga xam dañ ko waroon parrainer peut-être le président Macky Sall parce que moom moo fa amoon ay lieutenant période boobu su boobaa son représentant le maire en l'occurrence le maire mu dana mën a am xëy na mu taxaw ci suñu ité ñu boycotter parrainage ñu wax ne dañuy boycotter parrainage bi dem sax ne dañ koy déclarer ay persona non grata et cetera après am ñu proposé ne daal déjà le fait que ñu boycotter parrainage loolu suñ ko dégalee rek loolu dana am solo ñu nekk ci loolu léegi comme on était jeune ñu créé benn groupe WhatsApp bu tudd Ndefleng Daamongaay wax poser nit ñi ñaari question bi ci jiitu mooy est-ce que ñun dañoo war a parrainer keneen wala waruñu parrainer keneen et su fekkee ne dañoo war a parrainer keneen question boobu moo remporté kan la ñu war a parrainer première question majorité wax ne nañ parrainer keneen
mais bu ñu wax ne rek du ñu parrainer Macky togg parce que su boobaa mën na am moom comme am na ay nit ci dëkk bi danañ dugg jël carte d'identité xëy na parrainer ñun loolu lañ jàppoon léegi ñu ne nag kon kan la ñu war a parrainer ñu ne nañ parrainer le président Ousmane Sonko lii moo ñu yóbbu ca Sonko kon ñun dañoo nekkoon benn combat boo xam ne dañ ko doon xeex pour notre quartier gis ne nag kii discours bi muy tenir vraiment ça nous va et donc c'était pas que nañ dugg Pastef ou pas mais nañ ko parrainer parce que d'abord il faut mener un combat au niveau local comme ça voix ñu bañ koo jox Macky Sall mais nañ ko jox koo xam ne aussi dañoo am yaakaar ci moom en 2018 2019 yaakaar naa ñun yaakaar ba nga xam ne dañ ko amoon ci président Ousmane Sonko Sénégal yëpp mujj nañ dem ba gis ko ba mu joxoñ leen ab nit joxoñ leen ab candidat ñoom ñu valider ko te seetuñ ci dara te keneen ku su joxoñoon Babacar sax wala Dame sax man gëm naa ne à l'instant bi muy joxoñ Bassirou Diomaye ku mu joxoñoon tu serais le président de la République. kenn werantewu ko. alors bi ñu defee noonu ma dem à l'époque maître Mbossé Sow maa ngi koy nuyu au passage muy le coordonnateur de PASTEF. départemental mu ngi ciy def liggéey bu am solo dafa amoon un adjoint ku tudd Cheikh Thiam. xam naa mu ngi may dégg nii. effectivement dama dem ci Cheikh Thiam. Cheikh mooy Cheikh mu fi ñëwoon jotaayu Kordam. voilà dama dem ci Cheikh Thiam dama dem ci Cheikh Thiam ne ko man dans mon quartier je veux parrainer le président Ousmane Sonko nee naa la boobu duggaguma PASTEF de. mu ne ma moom mooy le vice coordonnateur départemental Mbossé Sow mooy le coordonnateur. moo ma jox ay fiches bi may jox fiche ma ne ko mbaa est-ce que kawoon am na représentant au niveau local au niveau de PASTEF mu ne ma benn étudiant lañ xam bu jóge kawoon ñëw ma ne ko nu mu tudd mu ne El Hadj Abdoulaye Diop ma ne kooku de xawuma ko mu won ma photom ma xool xamewuma ko ma ne mais jox ma numéro bi ma joxee numéro man dama je t'explique parce que Pastef kawoon ni ñu ko fondé mu jox ma numéro ma woo ko mu ne effectivement il a parrainé Ousmane Sonko yàlla def suma benn promotionnaire bu tudd Alioune Thioune Ndiaye ñu bokk oto di ñibbi ñuy nekk di waxtaan ba ñu wax affaire Pastef ma ne kon yow patriote nga mu ne patriote laa ma ne ok man de soo buggee mën nañu créer la section de Pastef kawoon parce que man j'ai reçu déjà le département dans mon quartier boobu amul benn cellule wala lenn lu taxaw ci biir kawoon Daamu Ngaay lañ njëkk a installer une cellule ma ne ko mais nag si ça vous va mën nañu créer une structure au niveau communal man j'ai une expérience dans la création des mouvements associations ak leneen ni ma koy defee man xam naa ko mu ne bon en tout cas si su fekkee kii na moom mën nga ko def la première chose que j'ai faite mooy dama dem créer groupe WhatsApp dugal El Hadj Abdoulaye Diop nommé leen administrateur ne leen fu ngeen gisee ab patriote dugal leen ko ci groupe bi ñun dem nag ba groupe bi dépassé 200 personnes léegi ñu avant ñuy egg 200 sax déjà ñu retenir le 30 décembre 2018 ne dañuy installer la section de Pastef ko woon ñooñu ñëpp xam ngeen leen muy maître Mbossé Sow muy ñoom Eligio Koli ay vraiment ay cadres yu bari Ababacar ay gars yi ñëwoon nañ Daamu Ngaay ñoom Mamadou Niang dugg ci ñaay bi ak seeni Jakarta à l'époque xaaxam yi sonnal leen lool mais ñu jógaat foofu ñëw kawoon c'était plus accessible parce que seen oto lañ indi ñëw gaare et cetera installé ñu biñ demee on était pas allé parce que dañoo chercher un consensus on n'a pas eu un consensus après ñu dem élection bi ñu demee élection man ak Aliou Thioune Ndiaye ak El Hadj Abdoulaye Diop heureusement man ma génn ci nekk le coordonnateur de Pastef kawoon bañ demee 2019 on faisait partie des rares sections et des rares communes yi nga xam ne président Ousmane Sonko am na fa 15% su ngeen seetloo à l'époque nombre de départements yi mu amoon 15% yaakaar naa mu tuloon 10. su ma juumul Kaolack déjà amoon na fi kii ñun nag non seulement da ko amoon à Kaolack mais ñun à kawoon dañoo amoon suñu 15%. gis nga élection bi passé nous sommes presque à 70%, 69 virgule quelques %. Avec l'appui de Fatsène. Ban l'appui de Fatsène? Oui. Non, écoute. Ah, mais tamit. Non, man déglu ma man. Il faut pas être nihiliste quand même, Abdou Dione. Déglu ma. Non, na quand même di ngay déglu kay ma wax lan la def ak lan la deful nga may doog a waxee nihiliste. Aywa. Xam nga dégg ma wax avec l'appui de Fatsène. Waaw nga ne ma ne la ma ne. Nga ne déet. déet man damay joxe argument damay joxe réponse avec l'appui de Fatsène maa wax loolu. may ma tuuti. Weddil. La mairesse Fatsène avant tout suma grande sœur la loolu nga xam ko. en politique may ma tuuti rek may ma tuuti yooyu baabata yooyu. waa baab man ñun baafuñu kenn may ma rek Babacar s'il vous plaît. sa grande sœur kay bu Babacar déglu ma rek. dem yaa ngi woon Daamu Ngaay. dem kawoon di wër Kanda lépp Kanda di wër dama bëgg nga may ma ngay wax affaire grande sœur. may ma tuuti gis nga Babacar élection dafa ubbi ñu am ñaari candidat comment on appelle ñu am un candidat et son mentor muy le candidat Bassirou ak son mentor le président Ousmane Sonko bi ñu leen libéré kii jël nii ñu dem ñun aussi ñu dem sur le terrain di def campagne man pour ñi ma xam
saa yu campagne électorale ñëwee je demande une autorisation d'absence bu officielle au moins d'une semaine parce que loolu c'est permis par les textes damay déplacer jël sama autorisation mais gëw ma nekk politique nag à tout moment loolu man gëw ma ko liggéey laa gëm te yow xam nga samay projet xam nga la xam ne maa ngi koy def en dehors de la commune de Kahone maa ngi koy def à travers le Sénégal nag ma may sax temps après su boobaa dinañ ci ñëw. alors ñu def campagne ba jeudi. campagne bi ñu war koo clôturer le vendredi à minuit. li may wax nii waa Kahone nag may dëgg. Fatou Sène mu ngi may dëgg ay nitam ñu ngi may dëgg waa Pastef ñu ngi may dëgg. Elle est arrivée rejoindre la coalition vers 22h le jeudi. Fatou Sène en personne. am ay patriotes parce que boobu déggoowuñu ñii dañu wax ne nañ ko jëli ñii duñ ko jëli ma ne man je ne suis pas pour que ñu jëli ko. sinon su fekkee ne dañ ko war a jëli man personnellement du ma bokk ci ñi nga xam ne ñun ñoo koy jëli. donc nañ def une délégation ñi nga xam ne dañuy toog fii ñoom ñu toog ñi nga xam ne mën nañ ko jëli ñu dem aussi jëli ko parce que man je suppose que soo ñu waree soutenir vraiment les choses doivent être très simples. looluy dëgg quoi. ay soutien sans condition yooyu yëpp waxuma ne moom elle a fait un soutien avec condition mais je veux dire que su ma nammee soutenir Babacar ci ay mbir. loolu dama ko war a def dans la simplicité donc pour résumer ñu dem ba ay 22h. mu ñëw toog maag moom ñoo toog nii nee la suma grand sœur nuyonte après ma dalal ko ñu nekk ci waxtaan ma jël parole mu jël parole et cetera on a fait la campagne ensemble mais quelle campagne une journée mooy une demi-journée le vendredi lañ xëy pour def suñu meeting comment on appelle suñu caravane de clôture caravane de clôture mais une campagne combien de 21 jours yow nga ñëw def ci une demi-journée y a un soutien nous on ne nie absolument rien du tout. Elle a fait un soutien mais à quel moment vraiment à moins de 24 heures de la clôture de l'élection. ngeen am ñaata pour cent. 70%. këccët ko ca lam am moom xam nga ne kon. déedéet elle fait le poids. elle fait le poids. bi ñuy def élection bi ñuy def législative 2022 moom fan la nekkoon. méngale ko résultat yi nga ci amoon ak yi nga am fii. mooy nga xool suñu résultat yëpp les dernières élections là dañuy romb 60% dañuy romb à chaque fois 60%. ba Fatou Sène ñëwee nga dem 70%. non li ma la wax sànq li ma la wax sànq 24 heures nga wax am na ñoo xam ne bu ñëwee léegi résultat am léegi. mais loolu. mais Babacar li ma la wax dara du ci dañ laa la wax nii gis nga résultat yi nga xam ne dañ ko am man fan laa jóge woon en 2019 15% laa jóge. oui. yow mën nga jóge 15% ñëw booy am ay 65% di jëm presque 70% élection bi après ñu dem présidentielle ñu am ci d'excellents résultats demaat législative mais suñ différence entre présidentielle ak législative ay portion la c'est toujours ça a tourné autour de 70%. léegi wër nga Daamu Ngaay dem Kahone ak nu mu tuddati sax. loolu c'était la logique dama bëgg mu leer gis nga. gis nga depuis 2022. quand Fatou Sène a pris le pouvoir local en 2022. boo fi may wax ak yow nii. gagneetul élection yi loolu mooy dëgg. bañ demee locale immédiatement presque 6 mois après son installation ñun dañ ko battre la coalition Yewwi Askan bi dafa remporter haut la main loolu yow xam nga ci dara bañ jógee ci loolu ñëw présidentielle 2024 oui. tollanti après demaat encore législative encore defaat la même chose donc ngay wax yëpp du local. effectivement voilà local mu ngi doog a ñëw. waaw moo tax ma ne élection yi ngi ci wax yëpp ak élection locale du benn de. effectivement loolu d'accord naa ci. loolu ba ñu ma ko de mais dama wax ne ban logique lañ nekkoon depuis au début mais local comment on appelle local 2022 li tax Kahone perdre wala parce que xam nga la coalition Yewwi Askan bi perdre Kahone ñëpp xam nañ ko. lu ko waraloon. lan moo ko waral. parce que on n'avait pas un candidat de Pastef. candidat bi ñu amoon c'était un candidat du grand parti te ku ne xam na ne mais lii man je suis un scientifique de formation xam nga li ma lay wax bu baax. gis nga à la veille des élections de 2022 en 2021 dama fi indi fii une équipe de 4 ingénieurs ñu dugg ci dëkk bi yëpp comme li may def nii. à l'époque j'avais amené des ingénieurs damay ànd ak ñoom ñëw Maka Ndiaye wala ma ñëw li may wax nii am na ñoo xam ne suñu ma déggee xam li may wax dama ñëw egg si wàcce leen ñu dugg ci biir dëkk bi ma xool suñu benn copain bu dëkk ci dëkk bi ma dem toog ak moom mën naa ñëw sa quartier def fay enquête te yow xamoo ne Abdou Dione fii la yendu à Pastef je fais partie d'abord de la commission défense et sécurité nationale
foofa laa nekk en tant que le premier vice-président ba ma fay génn ba président Ousmane Sonko di dissoudre cette commission là j'étais le premier vice-président de la commission défense et sécurité nationale. kon li may def xam naa ko man su ma bëggee def des enquêtes dans Kahone je peux le faire et j'ai les moyens de le faire loolu naa ngi ci bàyyi xel. bi ma leen bàyyee ñu ñëw on a parcouru tous les quartiers de Kahone sans exception y compris les sites historiques sax les images sont sur Facebook. enquête ba lu mu wone woon. enquête ba li mu wone woon xam nga am na stratégie yoo xam ne man mënuma ko wax. Ça c'est mes propres stratégies bi ñuy jàng ñi ma xam nañ ma j'étais un bon élève pour ne pas dire un excellent élève j'ai mes promotionnaires qui sont un peu partout au Sénégal xamante nañ bu baax a baax waaw li ci gën a bëri ay pays laa doon jël parce que man dama mos a am suma propre méthode mes projets le prouvent à suffisance man je te dis cette année yow vous suivez souvent mes informations. Effectivement. Récemment j'ai tenu une assemblée continentale. Assemblée continentale à Saly pendant 4 jours yoo xam ne ay professeurs d'université ñoo dagg seen billet d'avion def plus de 3000 kilomètres aller-retour dagg seen billet d'avion yoo xam ne ñoom ñoo ko fayal seen bopp déplacé ñëw ci man message boo xam ne man maa ko woote ak activité boo xam ne Abdou Dione mii nga gis nii di ko xeeb xëy na moom moo ko def xam naa yow xeeb boo ma c'est une manière de dire je sais xeeb boo ma c'est une manière de dire il y a eu 5 pays qui ont participé à cette assemblée générale le Sénégal la Guinée-Bissau la Guinée-Conakry et le Bénin et le Gabon nag le gars il était venu de l'Allemagne mais à la dernière minute dafa am un empêchement après mu mujj a participer à distance. Mais vous avez des gens leurs discours sont sur internet sur suñu canal YouTube bi wala suñu chaîne YouTube bi soo demee mën nga leen déglu c'est des professeurs d'université avec presque 30 ans de service agrégé boroom xam-xam. léegi nag. may ma tuuti waxtu wee jeex. allez-y waxtu wi dafa jeex. non mais dama la bëgg a wax ne may ma tuuti dama la bëgg a wax ne s'il vous plaît dama la bëgg a wax ne koo xam ne am na cette capacité là de mobilisation jusqu'à l'international. man de gëm naa ne soo jëloon le gouvernement de Bassirou Diomaye le régime de Bassirou Diomaye li jëlee ci Bassirou Diomaye bu ci suuf jaar ci président Ousmane Sonko bu ci suuf néew na ci déglul bu baax li ma lay wax néew na ci ñi nga xam ne amoon nañ une capacité de mobilisation à l'international nit ñi mu jaral leen ñu fay seen billet d'avion kenn du leen kon fayalu leen billet ñu fay bi seen billet d'avion déplacé ba ñëw Sénégal ñi ko ci mënoon bariwul loolu xaw ma kan la mais xëy na am na ci biir mais bariwuñu. Ensuite beneen bi ma ci gis par rapport au projet de reboisement yow xam nga ne le khalife général Serigne Mountakha Mbacké recevoir na ma audience néew na ñi nga xam ne ils avaient cette capacité mënoon nañ dem ba am audience ak khalife général te boobu nekkuñu DG nekkuñu ministre nekkuñu leneen ñi ko ci mënoon bariwul. waaw kon li ma bëgg a wax mooy. ñun li ñuy def dañ koy teg ci xam-xam teg ko ci ab méthode loolu Kahone gi aussi. loolu lañ fi yàgg a def te incha allahu rabi élection yii di ñëw aussi loolu lañ fas yéene. au passage je profite candidat nga. loolu laa la wax di au passage j'en profite pour déclarer officiellement ma candidature pour l'élection vraiment les municipales yi nga xam ne ñooy ñëw waaye nag ñun je précise quand même que dañoo nekk ci un parti très organisé avec une certaine discipline nous peut-être le mieux serait de dire que candidat à la candidature pour respecter ñeneen ñi mais je le déclare quand même officiellement. waa Mojib ak waa Moncap ak waa Monep bu Kahone est-ce que d'accord nañ ci su ma juumul Mojib sax ki ko jiite mooy. d'accord la dame la nu mu tuddati. Berthe Victorine Coly. Merci. d'accord nañ ci lan maanaam. est-ce que porté nañ sa candidature. non candidature déggoo li ma la wax Pastef nous sommes un parti organisé. waaye boo xam ne koo ci non may ma tuuti rek boo xam ne ku ne ci ñun dafa am d'abord les gis nga circulaire Pastef su génnee. saa yoo ko liiree. da ngay gis ne circulaire bi du beddi kenn da lay wax ne soo nekkee un militant maanaam il faut nga nekk un membre de Pastef maanaam avec une carte ensuite que tu sois un militant actif peut-être mën na la tegal yeneen conditions wax na loolu soo ko rempliré tu peux être candidat muy élection locale muy élection présidentielle muy élection législative donc circulaire Pastef noonu lay génnee du beddi kenn gis nga ñun man je suis déjà en avance sur ça xam nga lan laa def je suis en train d'organiser des concertations donc dans ma commune maanaam ñu nekk d'abord wax ne on a tenu une assemblée générale le 1er septembre bi ñu teniree assemblée générale wax ne les 16 cellules yi nga xam ne am nañu Kahone au moins tu comptes ça te fait 400 personnes ma ne les 400 personnes là ont chacun le droit de candidater pour cette élection municipale mais nit ki nag yaay xam sa bopp xam nga li may wax nii. bu baax. voilà après bi ñu waxee la man fa laay yem rek nit ki yaay xam sa bopp
laaj li nga xam ne mën nga ko te xam nga ko te wala ci am nga ci yaakaar mais man en tant que démocrate et en tant que le coordonnateur j'ai permis quand même à l'issue de cette assemblée générale ma ne nit ñi parce que man maa ko convoqué moo tax may naan j'ai permis donc bi ma ko convoqué nag wax dëgg yàlla nit ñi ñëw ñu bëri sax am na ñu fa ñëw sax yaakaar ne dañoo waroon am ay candidats. gis nga waa kawoon ñu ngi woote léegi ba may ñu nag ñu dem laaj ak tontu. allez-y mën la yooyu waxtu wi jeex na bu yàgg. allez-y da nga ma laajoon te pariw ma. da nga ma laajoon te pariw ma ci candidature bi. candidat nga leer nga. voilà def nga sa déclaration. voilà mais candidat boo. waa déglul. allez-y Abdou Dione yaa ngi en face ak Fat Sène. ci beneen wet ga. am na beneen plateforme boo xam ne moo boole Ousseynou Senghor ancien maire de Kahone. ak kan ak ñoom Yigo Sène. waaw ak kan continue ak ñoom Alpha Diop. waaw Alpha très bien ñoom doyen Diallo. waaw kàngam yooyu ci politique. waaw nga am ñaari coalition en face de vous. ak ñan rek bari nañ. très bien cité ñëpp. kàngam yi. Alpha da nga cité ñu la arrangé. non du arrangé. ok peut-être ñooñu laa ci gën a miin. ok ak ñoom plateforme nu mu tudd. ak ñoom Saasi Ngom. plateforme nu mu tudd. kawoon bi ñu bokk. kawoon bi ñu bokk. si je ne me trompe pas. ok fàtte naa tur wi. ok ak beneen waa ji nu mu tuddati sax te mu sant Faye Jijak. Jijak Faye. moom tam candidat la. mu nekk ñetti potentiel candidat. ak yow mi toog. merci beaucoup noo fas yéenee def ba gañe ñooñu. alors moo tax ma ne la yow da nga cité xëy na ñi nga xam ak ñi nga am ñoo bàyyi wala ñoo bàyyi ci lu la ci lu la sóob wala lu la neex. ah bon voilà plateforme boobu moom ngay wax noonu xëy na cité nga fa ay nit ñoo xam ne peut-être ils se disent des patriotes ak peut-être ñoo xam ne cité woo leen te ñu ngi ci biir man nag duma leen tudd mais saa yoo leen tuddoo rek saa yoo leen tuddee danañ ci dem te saa yoo demee boo xam leen aussi su ma fi ñëwaatee danaa ci wax. waaw. mais les gens qui se disent des patriotes di dugg ci ay plateformes yoo xam ne c'est des formations politiques ñooñu génn nañ seen bopp déjà ci Pastef. ah bon bien sûr. loolu am na ko man waxuma ko texte Pastef yi ñoom ñoo ko wax texte Pastef ñoo ko wax Pastef da lay wax ne maanaam la qualité de militant s'acquiert déjà de manière volontaire libre. de manière volontaire et libre et par l'acquisition d'une carte de membre loolu la njëkk a wax ni ngay def pour nekk membre Pastef mais après da lay tegal ay yeneen conditions yoo xam ne lii su réunir ci yow ñàkk nga la qualité de membre am na le décès loolu ñëpp xam nañ ko am na koo xam ne nga jékki-jékki aussi wax ne da nga bàyyi démissionner wala désister loolu aussi ñëpp xam nañ ko mais l'adhésion à une formation politique autre que Pastef saa yoo ko defee ça c'est clair c'est limpide n'est-ce pas soo ko defee yow yaa génn sa bopp Pastef. kon président élection yi jëm bu élection Diomaye bu dee am nañu candidat xanaa kon da nga ñu dàq ko Diomaye parti Pastef. mën na nekk Diomaye man li ma gëm. may ma tuuti rek gis nga li ma non moo tax ma ne la mën na nekk non au contraire man li ma gëm laa lay wax xam nga li ma gëm moom sincèrement man loolu lay wax politique man loolu laa ci xamaa parce que man toppuma politique pour dundu. toppuma politique pour leen mais je suis un fonctionnaire de l'État avec un salaire machallah mais j'ai d'autres capacités yow xam nga ci dara kon man li ñu boole mooy encore une fois le projet nañ nekk ci projet bi mais li ma gëm mooy gis nga le président Sonko li mu def nii un militant simple su ko defoon peut-être parti bi kon nii daq na ko bu yàgg vous conviendrez avec moi sur le fait que ku adhéré woon ci xëy na nag le cas de Diomaye li mu xawee spécial mooy Diomaye da lay wax ne ba ñuy teg comment on appelle ba ñuy teg sa coalition et cetera dafa fekkoon ñu dissoudre Pastef mais yooyu même su fekkee ne am na suñ demee ba ñu rétablir Pastef su fekkee yow tu tiens à ce que vraiment ta qualité de membre soit maintenue su boobaa man dama jàpp ne mënoo adhérer ci beneen formation politique lii président Ousmane Sonko waxu ko Abdou Dione waxu ko keneen waxu ko ce sont les textes de Pastef qui le disent. moo ko wax. waaw mbir mi nag man gis nga da ngeen ay dégg ay des fois ay problèmes yu bari ma koy am ak nit ñi. muy des fois même dans ma propre commune parce que nit ñi dañuy ñëw mel ni d'abord ñoo xam ne jànguñu wala boog su fekkee jàng nañ dañuy bëgg a ñëw def lu leen neex mos naa gis ñu tenir fii ba si assemblée générale boo xam ne man dama ci absenté ñun sous prétexte que l'assemblée est souverain ñu bëgg a teg loo xam ne dafa waroo ak circulaire bi nga xam ne parti bi da koo génne woon ci ñu waroon ci tënk ci loolu ñu def ko parce que dañoo defoon la leen arrangé bi ma ñëwee ma wax le loolu du am bi ma waxee loolu du am ñu ne ma non l'assemblée est souverain da ngay indi ay problème et cetera ma ne non l'assemblée est souveraine waaye nag ci kaw moom mu respecter critères yi nga xam ne le parti di ko def man nag je suis le coordonnateur et le premier responsable. su fekkee loolu problème de yow. non bari problème mooy lan non xoolal problème yi ñu am ak nit ñi yëpp mooy nit ñi dañuy bëgg lu yomb ak buruxlu tu as vu des gens yi nga xam ne dañoo ñëw
non mais les gens c'est extraordinaire ma toog di convoquer assemblée générale ñun ñu ñëw exi am ay nit yu jóge fale ñëw wax ne dañuy participer ci assemblée ma ne kii mais yow ban parti moo la ban cellule nga jóge mu ne cellule cellule telle personne ma ne ko bon kooku dafa am cellule te kooku mu ngi ci biir cellule bi de ma ne ko diw yow da nga am cellule mu ne oui dama installer cellule et cetera ma ne ko déet yow kan moo la jaay carte ak kan moo la installer cellule yow mën nga installer une cellule à l'insu du coordinateur ça c'est illégal et te yéen du ngeen participer ci assemblée bi muy ni coow bu rëy pendant 45 minutes mais ils ont fini par quitter parce que xam nañ ni du dëgg waa ji nga xam ne moom ci boppam xëy na du ma ko tudd mais par la suite on a discuté au téléphone mu ne même woote na sax à un niveau supérieur ñu ne ko su fekkee ne da ngeen installer cellule à l'insu du coordinateur ci loo xam ne coordinateur yëgul bureau de section et cetera yëgul su boobaa yéen def ngeen erreur moom mu jóge ci cellule boobu nag dem di jéem a adhérer encore ci beneen cellule woowaat kooku ñu nekkaat encore di discuter mais ñu bëgg ko def encore ci yi nga xam ne comment on appelle ci forme boo xam ne voilà encore ma ne leen yéen te man li ñu xamul mooy man am naa yaatuwaayu xol boo xam ne soo ma laajee même su ma xamee ne tu es mon futur concurrent et cetera man ça me pose aucun problème soo ma laajee man dinaa la wax ne fii ak fii laa war a jaar waaye nag soo bàyyee buntu bi di jàll ci palanteer soo cëppaloo ci kër gi ma ne la fii moom duñ ko bokk ñun ñaar te man fas yéene wu ma génn. excellent Abdou Dione jërëjëf ñu ngi lay gërëm bu baax candidat déclaré pour la mairie de Kahone merci beaucoup ñu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf. Babacar maa ngi lay sant bu baax a baax di sant Dame aussi lui aussi il est très pertinent mais nag ñu ngi leen ay sant di sant waa kër gi yëpp ak l'ensemble des techniciens yi nga xam ne aussi ñoom franchement ñu ngi fi dessus ak l'ensemble des auditeurs di sant particulièrement la population vraiment de Kahone di sant vraiment yàlla d'abord vraiment di julli ci yoonante bi di sant suñuy ñaari waajur di sant ñëpp daal ak voilà toute la famille voilà ak ñi nga xam dañoo sës ci ñun rëkk nag muy madame ak xale yi nga xam ne ñu des fois dañ leen ay du ma wax sànni ca alba waaye ñu ngi ay activité internationale activité lii ak lii yoo xam ne à tout moment da ngay dox voilà am na koo xam ne gis nga ko xëy na ci voilà kooku voilà ci studio bi kooku on a fait un parcours te kii soo ko gisee il est un retraité yow maanaam amuñu temps mais loolu rek xam naa su émission bi day jeexee dañu ci waxtaan di nga ñëwaat beneen yoon waaw ndax waxuñ ci gestion Fatou Sène jërëjëf. waaw gestion bi xam nga gestion bi yow da nga ma nax parce que balaa ñuy dugg waroon nañ wax ci gestion bi waxuñ mais waxuñ ci waxtu ñu jeex. dañ fi jaaraat. waa Kahone maa ngi leen joxaat beneen rendez-vous demain incha allah ci beneen média. dinaa ci profité incha allah demain. à travers un autre média. kon ñibeegoo. non man j'ai xam nga loolu laajoo ma ko. fi moom yaa ngi ratilé. j'ai pris une semaine large Nemmeeku Tour plus laa ko tuddee xam Pastef dañuy naan Nemmeeku Tour. mais man je fais un Nemmeeku Tour plus pendant 7 jours du lundi au mercredi et comment on appelle au dimanche et wala boog au samedi et j'en profite pour dire que la coordination départementale l'ensemble de la coordination départementale de Kaolack. il se donne rendez-vous ou bien elle se donne rendez-vous les membres etc se donnent rendez-vous à Kahone. Le samedi 11 avril man maay recevoir man maa aaye c'est une réunion départementale et man maa koy organiser jaar service commercial léegi war naa fa mën a jaar su may pare waaw non nga jaar service commercial parce que yow sa programme bii nga yëgle bi yow nga jaar service commercial war naa jaar service commercial kon insha allah bu loxo dara kon maa ngi invité l'ensemble des patriotes à ce que vraiment ñu ñëw fekkee ndaje boobu y aura une grande conférence joxu leen ma sax ma wax suma pare ak ñeneen ak ñeneen mais yàlla baax na léegi li ngeen ma def gis naa ko léegi ñu koy wax sax mënoon ngeen ma may kay ma tudd ay pare ak di tudd ay maître soo wax na et cetera waaw non mais y a pas de souci amul benn problème yow danañ jokkoo insha allah après ñu waxtaan ci ak service commercial voilà insha allah mbir mi gën a yaatoo non on le fera insha allah bu ñëwee bu aajoo couvrir ñu couvrir ko voilà mais il le faut on en a besoin quand même ngeen ñëw couvrir ko incha allah allez-y ni ñu koy wax sax par rapport ak coordination départementale bi mais question bi malheureusement sama big bi yaa ko jël dem na ok jërëjëf kon question ba na demee rek ba beneen yoon dama la xaw a jaxase ëlëmal la quoi voilà yaa di ma yóbbu ci Jafara FM diiwaanu Kaolack ndangaan fañ ko abandonné fañ ko seetaan fañ ko wan ginnaaw ay at yu bare ngi ni muy diiwaan bu nekk ci ay jafe-jafe yu bari